mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo xibaar yooyu nag li ci gën a fës muy tàngaay boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci bëccëg gi ci réew mi rawatina ci booru penku bi waaye bu ñu jàllee ba ci guddi si jàpp bërset bi dinañ seetlu seddaay goo xam ni dinañ ko nemmeeku ci yenn gox ci réew mi bu ñu jàllee ci biir xibaar yi nag tàmbalee ko ci image satellite bi niir yi nga xam ne mi ngi jugee biir géej dana dugg nag ci biir dëkk bi rawatina ci côte bi jëm ba ci bëj gànnaar gi lu dul foofu nag asamaan si dina leer jant bi moo fi gën a fës bu ñu jàllee ci prévision guddik tey bi muy guddi gaaw ngelaw li dana jógee ba gànnaar ba léegi loolu nag mu fi indi péex boo xam ne nemmeeku nañ ko ci semaine bi yëpp ba tax na température yi dina dal rawatina booru Mbuur ñi ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom benn fukki degré ak juróom-ñett ci booru Linguère fukki degré ak juróom-ñaar ci booru Kaffrine fukki degré ak juróom-ñeent ci booru Kolda bu loolu weesoo nag yeneen gox yëpp dinañ am ci ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré ak ñaar lu dul nag ndakaaru niñ ko seetloo ci semaine bi yëpp mooy température bi gën a kawe ci guddi si muy ñaar fukki degré ak juróom bu njàllee ba suba ci gaaw gi asamaan si dana gën a leer waaye dana desi niir ci booru bëj gànnaar gi jàpp nag li jëm ci booru côte bi muy booru ndakaaru waaye bu ñu jàllee ba ci bëj saalum beeg penku bi foofu asamaan si dana gën a leer jant bi dana fa gën a fës ngelaw liy jógee penku nag dinañ ko seetlu bu baax ci daanaka penku dëkk bi jëm ci diggu dëkk bi ba tax na température yi dana kawe loolu foofu dinañ fa xaar ni ñeent fukki degré ci booru Kaffrine fanweeri degré ak juróom-ñett ci booru Matam ci Tambacounda fanweeri degré ak juróom-ñeent ci diggante Bakel ak Kédougou lu ñu jëmee nag ci booru sow bi muy li jëm ci booru côte bi température yi dana wàññeeku ni ñu ko seetloo ci semaine bi yëpp température yi dana dalee ci fanweer ak juróom jàpp fanweer ak juróom-ñaar diggante Ziguinchor jàpp Sédhiou ba Kolda bu ñu yéegee ci diggu réew mi danañ am fanweer ak juróom jàpp fanweer ak juróom-ñett diggante Fatick Kaolack ak booru Diourbel li jëm nag ci côte Sénégal bi muy Dakar Mbour ak Thiès foofu température yi dinañ fa dalee bu baax ñu ngi xaarandi fanweer ak juróom ci booru Mbour fanweer ak ñett ci booru Thiès waaye li jëm ci Grande Côte bi nag niñ ko seetloo foofu ci fan yi yëpp température bi dana gën a néewee foofu muy Dakar ak Ndar dinañ fa xaarandi fanweeri degré ci Ndakaaru fanweeri degré ak benn ci booru Ndar mbokk yi nag buñ ko xoolee ci tënk niñ ko seetloo ci semaine bi yëpp tàngaay bi danañ ko nemmeeku ci réew mi rawatina ci booru penku bi jëm ci diggu réew mi température dana dalee ci fanweer ak juróom-ñett foofu jëm ba ñeent fukki degré waaye bu ñu jàllee nag ci côte bi température yi dana gën a dal foofu tàngaay bi dina néew rawatina ci booru Ndakaaru ak Ndar foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak fanweeri degré ak benn guddi gi nag jëm ci bëccëg gi péex mi muy seddaay bi danañ ko wéy di nemmeeku ci goxu Sénégal yi rawatina ci booru Mbuur mbokk yi nag li moo doon xibaar yi ñu ngi leen di jox dig daje ba altine incha allah ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf